asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi fii ci kër Serigne Mbacke Madina ci daayira Islaahu Daarayni ñi teewal rek ak jëwriñ yi teewal fii Islaahu Daarayni ñu di bàyyi seexloo ñu bëgg koo laaj ay kàddu ci bés bi seen taxawaay. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barkeb Serigne Mbacke Madina suñu Serigne mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci bis bi muy bis bu rëy di bisu ngëneel di bis boo xam ne mën nañoo wax ne ak jagle moom lañ ci sëriñ bi fàggul ndax bis bi nga xam ne la Cheikh Mouhamadou Moustapha defal Xaadimu Rasuul ak bëggam ndax la mu ko batale woon mooy bis bi agsee rek Touba la loolee Cheikh Moustapha taxaw ci taxawaay boo xam ne am na ci ndimbalal sunu boroom tabaaraka wa taala ndax booba mënoon naa jafe waaye sunu boroom da koo jàppandal lépp ba mu andi Sayxul Xadim ci Touba muy dëkk bii nga xam ne mooy dëkk bi ko gënal ba tax na guddi googu yi muy Isroona Muharram di bisub talaata di guddik àllarba Cheikh Moustapha dafa waxoon ne bis bi dellu seetee ñi nga xam ne ñoo gunge woon sëriñ bi dañuy desiwaat ci bis guddi googu ngir siyaare sëriñ bi képp nag ku fi teew bokk ak ñoom ci guddi googee fanaan fi juboo naag boroomam ba da nga set wecc bakkaar ci képp koy fanaan loolu nag ak jaglale jullit yëpp ko bokk rawatina nun murid yi rawatina nag nun ñi nga xam ne dañ ne adressé ci Daaru Xudoos ginnaaw sunu dañ na ko adressé ba dañuy wax ne màggalu Daaru Xudoos te màggalu jullit yëpp la kon nun ñi nga xam ne nun la ko sunu borom jagleel na war nañee cee taxawaay ba nga xam ne moom la ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké taxaw woon mboolem ñi nga xam ne ñoo ko fi wuti ci njabootam ba ci sëñ Ahmadul Muxtaar kenn ku ci nekk taxawaay ba nga xam ne moom la ci Cheikh Moustapha doon taxawee yaa ngi ko ci taxawee ba kenn ku ñëw rek da nga def lu fawxa la sa kilifa def kon bis bi mi ngi noonu képp koo xam ne bëgg ngaa set wecc ci bakkaar na nga fexe ba fanaan fi jant sooy la fi jant fenk la fi ku ko def ci li neex yàlla Cheikh Moustapha nag daa waxoon ne ci li neex yàlla ku fi jant sooy ci li neex yàlla fenkee la ci li neex yàlla set nga wecc ci bakkaar kon bisu nga ne la ngoog noo ngi ci séntu ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jaajëfal nañ la Baye Cheikh Lo leeral yi am na solo macha allah.